asalaamaaleykum mbokk yi tey dañu ñëw si fièvre ñu koy wax tàngat fièvre fièvre nag muy tàngooru yaram wala yaram buy tàng dafa nekk lu jar a waxtaane ndax nit ñi ràññeet lan mooy fièvre ak lu dul fièvre fièvre nag dañ ni bu fekkee yaa ngi si tourné autour de 37 degré lu normal mooy fanweeri degré ak juróom-ñaar mooy lii mooy tàngoor bi nga xam ne mooy la température interne du corps mooy bu normal bi mais nag dañu war a xam ni température aussi fixul température bi nga am le matin boo xëyee mën na bañ nekk ak bi nga am bu yor-yoree mën na wuteeg bi nga am après yow jëlee tisbaar mën na bokk bañ a bokk ak bi nga am ngoon gi ndax dafay changer dafa am aussi ay facteurs yu influencé yu modifié yu koy soppi moom tàngooru yaram boobu boo lekkee lekk gu tàng wala gu épicé yu bari yu saf yi mel ni ay kaane ak yooyu su saate rek say rab mën na tàng mën na yokk sa température yaram boo solee yëre yu tàng boo ne woon fu tàng rek nga sol ko mën na soppi sa température yaram boo doxee si naaj ak si léegi njëlal sa température mën na xaw a yéeg tuuti les émotions nga tiit trop wala nga am loo ragal si saa si mën na yokk sa température boo dee def sport nga jël sport am na wax bu taree trop mën na yóbbu sa température ba 39,4 degré fekk dara jotul loolu baax nay xam moo tax ki ngay jëlal température am dafa la am nekk dal mu ñëw ba toog nga bàyyi ko mu reposer tuuti nga jël température am mooy di gën température nag su varié diggante 37,7 soo xasee dem 37,7 ba 37,9 wax nañ yaa ngi commencé am fièvre mais soo xasee dépassé 37,9 nag laa dañ ne la fièvre c'est déclaré kon loolu baax na xam 37,9 lu mat a bàyyi xel la tàngat woowu nag di fièvre muy tàngooru yaram woowu du feebar nag mais mandarga symptôme la signe la buy wane feebar ndax attaque la boo xamante ni yaram bi subir na ko sa yaram subir na ko pour défendre boppam nag moo tax mu indi fièvre boobu kon moyen de défense la organisme muy utiliser moo tax fièvre bonul trop aussi ndax wax nañ ni boo amee fièvre boobu rek dina wàññi si tawat bi infection boobu daf koy wàññi lu bëri dina tax aussi bu ñu lay jox garab gi gën a efficace ki am fièvre nga koy jox garab ak ki amul fièvre ki am fièvre la garab di gën a gaaw a jàpp loolu baax na xam aussi fièvre nag dina ànd ak ñax moo tax ñu la boo amee fièvre del naan ndax boo dee ñax te naanuloo su yàggee yaram bi moom pour mu arrêté ndox bi dafay tëj say pores ndax yaram dafay wut toujours ay moyens yu muy freiner jafe-jafe bu tëjee pores yi te naanuloo bu yàggee jafe-jafe mën naa am day indi déshydratation moo tax ñu la del naan pour compenser ñax woowu ngay ñax loolu lu baax xam la def ay compresse aussi baax na mais compresse yi da ngay jël menn morceau nga tooyal koog ndox mais si jébi lañ préféré nga koy teg kii am ñax fièvre wala si ay loxoom wala si liñ naan molle mooy yii ginnaaw tànk yi molle ñett yooyu la ñu bëgg nga koy compressé ki nga xam ne dafa am jafe-jafe te it ñax bi bu ko bàyyi muy kii dee koy fomp aussi wutal morceau di ko fompal ñax bi ba noppi su nit ko amee fièvre léeg-léeg nit am fièvre erreur bi nit ñuy def mooy di ko sànge ay sër yu diis naan dafa sibiroog nangam nañ ko bàyyi mu aéré mu am ngelaw loolu la soxla buy sol yére na yére bi oyof loolu lu mat a xam la kon te it baax na béréb bi ñu koy denc bu dem néeg la it température bi bu mu sori 18,4 degré loolu kooku les médecins allemands ñoo ko recommandé 18,4 mooy fukki degré ak juróom-ñett ak lu tes tuuti foofu la température u néeg bi kooku dafay dimbali ki am fièvre pour fièvre mën a gaaw wàcc seulement nag bu fièvre ànd ak yeneen signe yu mel ni ay courbature maanaam yax yi yaram bi metti nga sonn boo xam ne daaw la dal say bët di bas di jooy sa gorge naan put gi commencé di wow wala nga mel ko am di metti booy wan muy jafe su ànd ak symptômes yooyu na nga jéem a
woo les services sanitaires ñu xool ndax leneen taxu si loolu lu baax a xam nga ñëw si question nit ñi du tey ku njëkki daal nee na moom hypertension moo ko sonal muy tension bu yéeg tension def naa li ñu si joxe si garab bari na trop mais nag fàttali yàqul dañu lay tegtal ñetti xob muy xobu karasol xobu avocat ak xobu nebedaay karasol avocat da nga koy boole soo ko jaxasee nga tibb sa loxo ba mu fees nga baxal ko si 1 litre et demi 5 minutes nga segg ko di ko naan par genn wàllu kaas boo ndekkee boo wàññi bëri laaj bii dara gën a ko mën si tension moo nekk nii ngeen di gis soo jamee si gélule yu toll nii juróom booy tëdd da nga koy fajal ba mu sew nga xooj ko si kaasu ndox bàyyi ko mu fanaan si boo xëy nga segg ko naan si kattanu yàlla moom boo ko dëkkee léegi tension normale boo amee jinjeer aussi jinjeer nga def ko ci di ko naan si kattanu yàlla te dëkke ko bañ ko suukar léegi tension normale